kon nag ngëm moom bu saxee ci xol ba dëgër ba sax ay reenam dafa am yu muy laaj ci nit ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delloo ne as-sabru nisful imaani muñ mooy gën ci lu ab jaam dimbali ko ngëm nag mooy mën a tax mbiri adduna yi dox suñu digganteeg yàlla yi dox suñu digganteeg suñu diine yi dox suñu digganteeg suñu ngor lépp ñu mën koo bët muñ moo nu koy bay ak sellal ak teey lu mbir yi ba xam ko soog ciy dugg wala soog ciy jëf ak di xalaat foo toll bañ a gëmm rek nekk gumba bi palamtu ak tudd yàlla gu bari alhamdulilah bu ko defee gannaaw ngëm nag mooy li tax nit ki xet li ko ëllëg war na noo xam li koy yokk xam li koy wàññi xam li koy dëgëral xam li koy woyafal ñu tàmbalee ci ne xatal ixtilaat yi danger bi nga xam ne moo nekk ci jaxasoo bu bari ak nit ñi te doo xam ne ngay jaxasoo ñu njëkk a génne ñu njëkk a dàq ci jaxasoo li ñu tuddee majaalisu saqaawa majaalisu saqaawa mooy jataay yi texee di la muy mel lu waxtandiku di faral a jaxasoo nit ñi nga xam ne lap nañu ci mbiri àdduna lap nañ ci àdduna ba moomatu ci seen bopp dootuñu jënd si mukk jaxasoo boobu bari yu ñu ci waxtandiku yi ci jiitu afaatu lisaani bakkaar yi lamiñ ak gàkki lamiñ ak dëng-dëngi lamiñ tax sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom bindul ci jaam bi cër bu gën a mën a lore lamiñ bul xamee nag ne lamiñ lu mën a lore la daan ko wattandiku kon loolu dafay daal di xamal ngëneelal noppi wax ci loo xam ne lii sa yoon nekku ca wala loo xam ne xamuloo ko musiba la te wax nit ki daf ci sànq jamonoom te nit ki capitalam mooy jamonoom lu muy dund jamono boobu nag nga xam ne waxtu wu nekk mën na cee am lu ko jëriñ ëllëg lool mu sànq ko ci loo xam ne amul njëriñ lu dul am bàkkaar te am lor moom la dara jarul nit waxtandiku kon ko mu bari waxtaan ci la po nekk ci la werante nekk ak dàggasante yëpp ay gàkk la def ay sikk ci xol di texee di nit ki ci la xuloo nekk te xuloo ak werante li ci yées werante woo xam ne donte am nga dëggit sa bopp a tax sa njëriñal bopp rek tax bi dañu ni nit du mat féeg du bàyyi na werante daanaka bu amee dëgg sax bañ a werante tax mu gàttañ du nopp bu fekkee nag nit ki mooy day werante ngir leeral dëgg goo xam ne dafa am njëriñ te daf ca bëgg a jëriñ nit ñi jëriñ ca boppam foofu yoon may na ko fa werante waaye nag bu mu def li ñuy wax alla jaaja bu mu ko topp ndax topp werante ba mu ëpp day dal di indi noone ak mbañeel jaxasoo gi ak wax ju bari wax ju ñaaw ci la fekk baax te dañ koy bind te bu ëllëgee day teew ci sa kanam ak ñaawaayam boobee na meloon ak saaga ak nett li mbirum nit moo xam ne lu mu bëggul ku ko nett li la bàkkaar bu rëy la am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a am benn jigéen bi ñu ko daan taal ndax farloom ak jaamu yàlla bu bari ba mu ñëw ko ñu tegal ko ci nag ne ko nag waaye dafa ñaaw lamiñ de day lor ay dëkkaaleem ci lamiñam mu ne kooku day amul benn yiw nitu safara la nga xam ne kon lamiñ moom bokk na ci yi gën a mën a lor jaam li gën a mën a lor jullit mu ni ki yées ci nit ñi mooy ki nga xam ne nit ñi daañu ko wattandiku ngir lamiñam nga xam nit ñi daañu ko ragal ngir wattu waxam yu ñaaw nee na moo yées ci nit ñi waxtaan ba tey gannaaw yooyu nu waxoon yëpp it ci la ree ju bari fekk baax ree ju bari day wowal xol kaf gu bari loolu itam day dindil sa wegu kenn dootu la bépp fekkee ne da nga koo def aada fa toll léegi nag dëgg léeg-léeg mu booy ci dëkkee dana tiis ba nit ki dana aajoo léeg-léeg de tës liya ba kanam wax tuuti kaf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana kaf waaye lu néew la daan kaf te lim daan wax ci kaf it dëgg rek lay doon ndax bakkan itam buggul teengal ba mu ëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis mu toog
mu toogee ci néegam am ay jigéen ñu fa nekk ñuy wax ak ñoom di ree Sidna Ali dugg si ñu continué di wax di ree Sidna Abubakar dugg si ñu continué waxtaan di ree Sidna Usmaan dugg si ñu continué waxtaan di ree Sidna Omar dugg si rek ñoom ñëpp ñu daal di defarwaat toogaat bu jëkk ne pat leen waxatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dal ci kaw Sidna Omar ne ko ëppal nga sa teengal gi metti na boole ci tuuti yërmande waxtaan bu baree ci la jëw fekk baax te benn baatu jëw fukki moye ko gën ndax lu mën a dem daraja fa suñu borom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa masa am benn jëm boo xam ne dafa moyoon yow ne suñu borom man de dama am mooy te sëyoon naa lu war ci man nañ ko def Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di woolu mbooloo ñu woo ko ñu wooloo mbooloo ba ñëw ñu daal di cay def la ci yoon wax mooy ñu rey ko ñu ko reyee ba noppi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dem am ñaari gaay ñu ko topp dal ci kaw waajooju ñu rey rek di wax ba ñu fekk Yonent bi dox ba jot sallallahu alayhi wa sallam mel du mbaam amoo dafa dee gën bu la leen ñëw leen ngeen lekk kii maanaam li ngeen di def de lekk kee ku gën ndax waa ji ngeen di jëw de seen naa ko ca àjjana muy dire ay mbubbam ndax suñu borom mu ngi misaale jëw ci alquran lekk meddum doomu aadama lekk doomu aadama Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha wala Sayyidatuna Fatima radiyallahu anha benn bis benn jigéen ñëw na fi Yonent bi rob di dem mbubb yu gudd mu ne ko gudd mbubb mu ne ko xaxtandikul mu xaxtandiko taf li lu mbu deret wadd mu ne ko soo ko menacé woon tudd giñ lay tudd dima tudd du la jëriñ ndax yamal xam fokk nga jaar safara benn bis mu ne hasbuki min Safiyata hakada Safiya soxna si Yonent bi la woon sallallahu alayhi wa sallam kon wujju Sayyidatuna Aïcha la mu bëgg a wax ne Sayyidatuna Safiya ku gàtt la mu ne ko nii la toll Sayyidatuna Aïcha wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wax nga baat boo xam ne lay buñ ko sotti woon ci géej yëpp mu xorom ko ba mu wex maanaam bu géej yi leewatoon buñ ko ci tablee mu wax alquran dafa ne waylun li kulli humazatin lumaza alladi jamaa maalan wa addalahu ila axirihi ndax nit ji nit ak wakkaante ci dox am ayib nga di ko jiñ ak sa lamiñ wala sa baaraam wala say bët mooy xam sa lëms ay ba nit ci faddu ak ay ba ci teewam ba gannaaw bàkkaar bi ci nekkit dafay ak mbañeel te diggante kooku am na nit ñoo xam ne liñ dégg dem nekk di jëkko kañ ko waxoon naka loolu reyataan nit wala xeex ko lu ñaaw la ndax yow xamuloo sa nit ëllëg képp kuy dund si dégg ko xamuloo looy nitee kii moom ñu ngi jëm ci xare nag wala fii dañ ne waru la ree ki ñu jam tax nit ki di takku ci moom mooy mujj rek ku mujjee mujj bu ñaaw di ko texee di ku mujjee mujj gu rafet di ko texe te nit mën na nekk ci yoon wu jub ba fenn saa teekoo dee mu jëf waa safara suñu borom boole ko ci ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee naka noonu safaan ba itam nit mën na dëng di def lu dul noonu ba tuuti dese ko ci dundam mu jàdd def jëf yi nit ñu baax ñi suñu borom moom ko te loolu daan waxtaane loolu insha allah kon nag fii nit ki xamagul ëllëg ci lu muy mujj wala bu la xeet kenn wala bu la yàq kenn jullit tax bu dee digal moroomam am na anam gu mu ko war a digal ko wax ju nooy du woyof yoo xam ne ndax am na nit ñoo xam ne dañ am nañu tuuti ci rëy boo leen waxee dëggit am na waxee boo leen ko waxee rek di daal di rewal si dootuñu déglu sa dëgg ga te du leen jëriñ te kon leeral loolu leen da nga leen a lakk kon bokk na ci li joxe tuyaa ba ju rëy boo xam ne sa mbokk mu jullit loo xam ne war nga koo xamal benn mu juum def lu dul noonu ca waxee wa nga koy waxee rek nga koy laa bi nga mu nangu allahumma da nga faasiq maanaam suy jëf-jëf yi ñaaw te du ko nëbbu nit di ko tagg wala kuy tooñ ay nit nga di ko tagg ko aram na naka noonu ñaaw njort ci jullit ñi yooyu yëpp nag boo ko bëggee ban fokk li ñuy wax mujaahada xeex ak sa bakkan maanaam jihaadu nafsi lay doon ndax ni ma ko waxoon sànq rek cër yëpp muy lami muy bët muy tànk muy loxo bu ci nekk jëfam day jeexital ci xol kon ni jaamu yàlla yi boo ko seetlalee rafetal ko la muy jeexitale ci xol bi
loolu la mooy yàlla itam di jeexital ci xol muy jëw wala wax lu xamul wala lekk lu léwul wala lépp lu mu doon rek day jeexital ci xolu nit ki di ko lëndëmal di ko ñuulal bu fekkee nag yooyu yëpp lu ci nit ki bàyyi bañ koo def ngir jëmmi yàlla jëf moom ngi aju ci yéene ji rek na yéene ji toll lay toll jëf jëf ju ci nekk poyam ëllëg na muy nekk bànneex noonu ci sukuraat lay nekk bànneex doomu aadama itam bu fekkee ne jëfam yu baax bari na lool te mu ñàkk ay gàkk ba xolam set jëf ji bu koy jëf sax dana ci yëpp bànneex boo xam ne ci jëf gi dootu tàyyee daf ci sawar ba nga xam ne jëf sax lu metti metti moo koy gën a jëf buy jëf moo koy gën a bañ a jëf buy jëf dootu soxla lekk dootu soxla naan ndax jëf ji muy jëf ni muy jege jeexital ci ndax xolam bu set daf koy indil bànneex boo xam ne ak mbég ak xir ci li muy jëf du yëg coono bi bànneex rek la ci yëg te xam yàlla mooy bànneex bi gën a màgg ci bànneex yi mel ne problème mooy koo xamoon xaritoog moom dëkk moom bu ngeen tàggoo ba mu yàgg lool nga xam ne am na ci sa xol cër bu rëy nga jékki-jékki géej koo gis ba mu yàgg ni da koy namme ko yàlla dafa am ci jaamukati yàlla yi ñoo xam ne noonu la ñuy mel noonu lay mel ci ñoom loolu nag day doon bànneex boo xam ne du am daye ndax léegi dayo meññeetum diine ci àdduna mooy xam yàlla ak wétli ko ndax boo xamee yàlla dëgg da nga toog suñu borom ay jataay yooyu bànnee xam boo te tolloo buñ la dugaloon safara sax doo ko yëg ndax léegi waa safara sax di leen suñu borom feeñ woon dootuñu bëgg a génn safara dootuñu bëgg a dem àjjana sax loolu nag boo bëggee am mucc xol bu mucc mooy nga naqaama yooyu fokk nga seetal sa xol ci nifaaq mooy naafiq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ñeent ku nekk ci yow naafiq nifaaq mooy naafiq mooy koo xam ne day feeñal lu néewul ci moom koo xam ne ngëm gi nag koy wane ci kaw te ngëm gi dëggul ci xolal dëggu gëm war a dëggu koo xam ne zahiram wuute nag baatinam moo gën zahiram li nit ñi xam ci moom ak li ñuy gis la ca biir ko yees kooku mooy naafiq mun na ñeent ñi ku nekk ci yow rek naafeq nga ku ci am benn am nga ci nifaaq lu toll noonu nee na loo julli loo woor loo wax ne jullit ngay naafeq nga rek nga ne ko ñëpp yent ñooñu ñan la mu ne alaamatul munaafiqi talaat ñi ne arbaun ida haddata kadaba bu waxtaanee rek fen bu waxtaanee mu neex fokk mu wax mu dëgg ndax yàlla teewul ci xolam du yëg yàlla yëg nga xam ne mooy yëgu teew bi mu teew ci xolam bari la ko du maa ngi itam ba yëg wax lu amul ni bàkkaaram mel ak mbugalam na mu def loolu lañ mën a gàtte nee naa fekk de waxtu waxtaanee fen bu la déggee dara it digal na leen naa def nangam du ko def boo ko wóoloo ci sa dara itam mu war la ca ñett ñaangoo ñeent ñi waxtu wu xuloo wax caay-caay bu xuloo rek dana wax caay-caay mooy ki nga xam ne amul ragal yàlla koo xam ne moo ko laxaar ba di ko yemale fa mu war a yem kon moom dafa yàqal boppam rek lu ko neex def lu ko neex wax bu xolam tàngee lu ko neex mu wax bu xolam seddee lu ko neex wax du seet dëgg du seet ëllëg du seet la cay mujj ni tax nag boo réyee ba rëy fokkee ne ba mu dellu gannaaw jéem koo xeex jéem koo wàññi jéem ci dara lu mel ci rek day daal di indi nit gu ñaaw li nga waxtaani sànq nit gu ñaaw mooy lan ñaar ci koy waral ñaare ci ëpp doole benn bu njëkk bi lu foor a foor lu rëy la lu reglu lu doy waar lu jar di xalaat foo toll la loolu mooy lan nit si bu tolloo ci sukuraat sopp nag adduna sopp boo xam ne sopp gi rek kay teew
benn ci bànneex adduna yi wala ci mbiri adduna yi loo xam ne rek jël na xolam bépp ba nga xam ne fu mu toll di ko xalaat mu toll ci sukuraat loolu ñu bëggoon ci adduna rek teew ba lëm xolam takkadoor boobu ñuy teg ci xolam yiir diggante ak suñu borom tabaraka wa taala leer yàlla du dugg si ca xol ba malaayka mi nëpp ruuga mu nekk ci diggante boobu boobu mooy ñaareel bi gën a rëy nag mooy weddi wala sikki sàkka lenn loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko wala alquran wax na ko nga am ci sikki sàkka donte xamuloo na mu demee gëmuloo ko ndax gëm moom ñaar li ñu wax imaanul ajaa'is mooy ngëm màggat yu jigéen yi moom la Sidna Omar daan ñaan am ko moom la tubaab di wax la foi du chat mooy waxtaan nañ ko ay yoon doo seet yii naka la war a mën a amee loo xam ne gannaaw li alquran wax na ko wala yonent bi salaatu wax na ko rek amatoo ci sikki sàkk amatoo ci looy seet loolu mooy li am bu fekkente ne nag nit ñi duñu benn am na ñoo xam ne li ñu mën a gëm mooy li seen xol mën a li seen xel mën a settantal ba mu leer bu fekkee ne bokk nga ci ñoom bu sa xam-xam bariwul lool danañ la wax loo xam ne yow doo ko mën a gëm nga am sikki sàkk weddi googu nag ak sikki sàkk googu mooy kiiraay lu mag li nga xam ne mooy lëm xolu nit ki ba mu dee ci kéefar wal iyaadu billah loolu kon ñaar yooyu lu mat di wattandiku la te ni nga koy wattandikoo te noo ngi dund mooy jihaadu nafsi bi ñu waxoon jihaadu nafsi boobu mooy jihaadanteeg sa bakkan ndax bakkan lu ko neex rek ci la lay xiir te li lay xiir mooy li lay lor ëllëg waxtu woo xamee ne nag kiiraay am na mu ngi dal di wàcc ndax safara suñu borom bu mu taal de ñu di ko xam bu mahjuubuuna yi rek lay jàpp ëllëg maanaam ki ñu yiir diggante ak yàlla ki nga xam ne xol diggante xolam ak yàlla am na kiiraay lu ci nekk kooku rek la safaray lekk moom la safaray lakk waaye ki nga xam ne xolam amul kiiraay diggante ak boromam waxtu wu leen jéggi siraat sax safara yi ci boppam day bëgg a fay daf naan fi aji gëm ci gaawal jéggi ma ba dem ndax te leeru xar kanam gi day fay sama safara wi kon doomu aadama bi war na seet ak dundam lan la koy dundee ci lan la koy passé ndax yamutu maru ala ma acha alayhi nit mu ngi dee ni ci ni mu dundee rek ci la mu passé ak dundam bu dee ci po lay dee bu tollee ci sukuraat po rek kay nekk ci xel bu dee itam alal moom xolam ba mu ëpp itam bu tollee ci sukuraat xol bi ci alal rek lay nekk fekkee ni itam ci daraja la bu tolloo ci sukuraat loolu kay ne ci xol yooyu nag mooy indi sukuraat soo xam ne si boroom day jànloog ay jëfam yu ñaaw te du gis bépp jëf bu rafet ndax kiiraay yu yiir digganteem ak leer yàlla mooy tax dootu gisati jënn jëfam ju rafet bu ko defee mu dal di ñaaw njort ci boppam deewaale kiiraay loolu ak ñaaw njort gi ndax suñu borom dafa ne ana inda zanni abdi bii falyaظunna bii ma shaa te tubaab la man kat fa nga sama jaam bi toll rek fa ma jox rek laa koy toll kon na jox ci man bu ko soob waxtaan nañ xëy yoon ne Seydina Yaxya alayhi salaam ak Seydina Isa alayhi salaam dañ kaa def waxtu wu ñu dajee rek yonent yàlla Isa ne yonent yàlla Yaxya yow daal yaa ngi mel ne ku ñuy bëgg ba ma safara rek fu ma toll rek fu ma dajee yow rek yaa ngi am naqar yaa ngi njàq yaa ngi tiit waaw kon ñu jublu ba tey nañ def ñu naan julli bi tamit waaw kon ñu ngi jublu ba waxtu bu ñëwee àggay waxtaan soo nga dem ci laaj yi xam nga incha allah ndax jotaay yu mel nii dañ koy fulaal ndax day nam xol day fóot xol di génnoo si nit ñi ko fàttali loolu lu mag di bari la loolu yëpp moo fi jël di fàttali ko
tàmbaliwaat boog mu ne woon al insaanu yamuutu ala ma aasha alayhi nit ki ca lam dundee woon rek loolu lay dee nit bu tolloo foofu xolam demee noonu li nga xam ne mooy xatar ji dootu mën a dindi melowoo xolam mel ndax xol li koy soppi mooy jëfi cër yi te cër yi mënatu la jëf ndax dee moo tax cër yi jëfatul bu ko defee xol bi melowoo lañ koy roccee ñu roccee ruuki te la moom la ñu bàle waaye nag ba tey ci yërmande yàlla nit ki bu fekkee ne gëm na yàlla tax ci biir dundam ak jëf yi mu doon jëf ci lu baax dana di wàllu si léeg-léeg bu ñëwee mën na fomp benn mu fomp meloo lépp wala mu fomp ca lu bari wala mu fomp ca ak lépp kon doomu aadama bi ngëm gi mu gëmoon ak jëf ji mu daan jëf ak ni mu bëggee woon suñu borom dana wàllu léeg-léeg jamono jooju fekkente nag ngëmam kàttan ngëm gi ci xol bi li muy dee dafay mu tuuti waaye fekk am na ci dara rek lu mu tuut tuut du sax mukk ci safara maa ngi dee bu tàbbee safara ndax béréb bu ngëm ci nit suuf du ko lekk te mooy roo lu mu lay am li muy mujjee mooy dem àjjana te kenn ku nekk mu toll ne fekk fu dara rek la am ci ngëm kàttanu ngëm di loolu rek la toll dañ la ca tax ay junni at waaye dina mujj génn ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bàmmeel benn mu di kanum safara ndës mu bokk ci safara wala muy dëkk mu bokk ci dëri àjjana kon bàmmeel bi ci nekk ci bàmmeel tàmbali na bu dee xéewal tàmbali na bu dee fan ba tàmbali na ndax daañu ubbi juróom-ñaar fukk ci bunt ñuy safara mu jëm ci bàmmeel ci texee bi naka noonu du ko ëpp ci ay bunt yu jógee àjjana ba jàpp si ci bàmmeel ndax nit ki fi ruuxam nekk bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne ruux yi way texe yi ñi ngi ci picc ñi ngi ci jot picc ñu wert yi far ci dëri àjjana ba ngoon jot ñu jóg ci aras way texe bi ñu seen ñu ngi ko ëmb ci malaani weñ yu lëndëm yu ñuul yu tàng waaye mépp mbugal bu ñu mbugal ruugi wala gépp xéewal bu ñu xéewal ruugi ci bàmmeel bi la ko nit kuy yëgee même bu fekkoon ne jëmm ji ràpp na